timisul beku diau patelikul tomboy boji setul beitegion patelikul tomboy timisul beku diau patelikul tomboy boji setul beitegion patelikul salsalato balbadem na kaw balay ni koy la ah sama yaram dawna leg leg tamay tok di science babu taw ak ni mu gawé ci yaduna bantak bunt amna tuk singalam bant balé di ko ci xalam tampo gër yes yaram sunen des musiciens meuna way wala meuna teug sabar meuna jouer clavier wala guitare meuna jouer batterie wala façon instrument bu nek émission bi yéna ko mom ku ci bëgg bok yondel gaaw par sms casting au 26 600 ñu and ci ak institut français léopold sédar senghor ex centre culturel